Gisale, may djeglu bu baax kérok li mala def parce que li ma def mo waruma may djeglu bu baax djegal na la guddiyu ñu tollu ni taluma xex buma xulo li ci sama bir xol bi di ko nakari mom rek la tal alna la fekkil sa kanam gu dis gi mag yow dañu bok ka no lay wax rek waxal ngay wax rek eh limay wax len rek la jaru ngay du moy kanam bu fekke ni ma jobé demb mom mo la miti dama la sauvé non rek la meuna liggéey buma la fekke nga joté soxna ci munuma faral kenen kudul soxna ci lolou moy deug sa soxna mo xaw faible ma duggu ci mom waaw faral ko yow mbay sama yow mbay man dama la méré man dama la bayyi ci lan ndax yow mbay yow sérieux wu lutax yow waro ñu sama kër damay ni ay giit nga ay wax eh indi luma la benn gi ca ngaas ñaari kër yi ñoo yëngu waaw ma ak yow di ay xarit waaw ñu bokku ka waaw nga ne da ngay naan leewal tek ci deuxième waaw man ma dem kër ga ci alawlé waaw yaangi deg waaw di wax wax ju reuy mané dama fay tak deuxième femme sama kër nak mi ngi miti fum toll ni jéggal na la ci xol bu sédd koy deug la jégg lolu sax motax ma ñew fi yow dem bi sa jëkkër dem ma wax nga sék mbay ak ñoxo bay waaw waaw mbay ak ñoxo bay ak ñoo jambaré boba ba tay toguñu taxawuñu sutu nak sa borom kër amel na ko cant bu reey gis nga ñaar ñoon sa demu jëkkër bi gennew ma len ci lo bëgg wax fofu man dal maangi dem sa demu ci kër ji seeni loxo jogu ci ki def ma lepp ah pexé do jeex ah ok yow lay wax yow lay wax sans problème la yow loy dem fé di wax mbay loy wax man sama fi man la ak yow loy dem fé di ngalé ko nako ñoko bayé li ñoko bayé la yow lan la bañé wax mbay la ngay wax limay wax len rek la wa ñew na sa kër di la sauvé wa di so lolu wa légui xam nga lan la wa ka bi ni la bon ka len rek la yow dama régler sama kër man ma dem régler sa kër jamm na ñoy ma dem régler sa kër man wa kon régler wu man kon nak dem yow dama ful la yow bayiko bayiko wuy ma kay salla ginaaw ay jam ana jam bi jam jaangi ni waxal ma deglu demal rek la sama keur ma rek la sa keur yow kon diam wax jaangi no man nak gis nga matar job suba ciel mi ay mbiram nak mu may beug yeb eh way yow jeune wax nga ñi may wax wa alors matar job xam nga nak mom lenn mo meuna am man dama am samay nawle di wax ak ñom wa mais gey teranga indil na ma passeport am bu mbayit indi na passeport bi non da ngay wax ak sidi bu fekke dañuy dem ñu dem fekke demunu nga xam ni ñun demunu ñu ko pesu ñu yef ñu dem non film bi mom mënuñu ko jouer sketch bi mom mënu guñ ko démarrer ta avance bi dugul lolu mën ta nek merci eh may wax nak muy nata talax ak li lan la ni yow ya tali wax way man talumako wa li lan la mom xamoo li xew xola gis nga yow dinaa la yëgal ñaari mbir sama kër gi ngay dugg di attaqué bu fekkee cuuna ngay seet ngir xeex cuuna dafa génn bu dee ñawali ñawali nekk fi dama koo yónni marché lan mooy problème bi ñii nga fiy wax ñëpp kenn yitteelu ma ci yow yaa ma ñor maa ngi ndax yow yaa ruy ruy bi ba pare nëbb koog yi ma ne eh ruy bu ma ruy mën naa koo naan def ci tiir naan wala def ci suukar naan xawma dang koy lingom xawma dang koy dakh sa yoon newul ci lima koy def ali baba kumba na lek ben fay ñaar loy man ngay wo uti man ngay wo ci def eh mané xolal da nga wo naar ci guxum sow wa koy ay ca ñewal nga wo ci bambar nak ci likum to wa ay ca gon gis nga sama jëkkat je fi ko dugal ah dama bëgg nga genné ko fan ndax fa mu nekk xam nga ko dara umpu la ci man ngay jema léré
dima jema roga jero dima wonne ne nga do ca dara ta fek ya nga ca nin bat sama jeuker la beug mu genn gis na su gennul ta man nak dina la pi boum acha acha la la wax may wax na ngay dakasa mané mbetep jiet na ñew gis nga ne na la yegal benn bi so jeuker dafa daw mais dina daw billahi dina daw bayil len sen jeuker yi ngeen ni teye goudi war len touray wax len wax ju neex teye di len dor goudi ak beccëk da nga dor sa jeuker ba mu daw da ngay dem nak nga wari ko man goro gor ma man mala ko wax njuma nak no sant nak mu ne welé welé kay yow war nga ko xidou waw yow mi nga xamé sa jabar ji da la japp wala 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 wal ba yaangi ni ragué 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 ba fim nek ni find fer sax mu lopp ñam dori du ben kon yow dori yow war nga ko xido man kon suma dore sama jeuker mo daw waron nga ko conseiller nako bis bu nañu wala ba nga noy tam ta yow genno kon suma ko walé war na mana tok nak mburu fak fa fariñ dori du ben legi nak xolal waxtan na neex borom keur do ñu suma keur dima attaquer di def violation de domicile legi ti va sortir de chez moi sort de cette maison genn dina genn de waaw ci genn bo rafet waaw way len dina la ko xamal moy lan sama ñew tay ji waaw suma ñewate te sama jëkkeur fekk suma ci biir kër gi yow de mbay de buma la jappé di nga melni dégué yow it buma la jappé di nga melni taxi yow buma la jappé di nga melni taxi ak sa yu ñuul ñuus na ci kër gi ba do tuul yow ya japp sa jëkkeur diko nox guddé ak bëcëk way yow jégu lañ sét bi nga doon jégu pousso bi way yow man nga tok ki nak sa xolal duma yakal sama yef man xamna ni ciowli duma fekk ndax jëne gi walé sék na toj rew mi waaw waaw mo ñaka ubi buntu yi recevoir rakam jojju waxtaan ak mom yok ko doole yok ko fit pap diouf ñew daal tolante ñu wara andalo dem ci wa kon bi yep lañu andalo dem ci nit